mbokki Sénégal man Ahmadou Diop seen fidèle chroniqueur hebdomadaire ak seen serviteur moo leen di nuyu ci sunu waxtaan wu ñuy tuddee xew-xew réew mi nga xam ne maa ngi leen ko fas yéene defal talaata bu nekk bu ma fi yàlla bàyyee bu leen fi yàlla bàyyee à partir de 17h GMT heure de Dakar soit 19h heure de Paris xam ngeen ko du leen ko jaawatle ñu leen koy jottali à travers les ondes de notre radio Sunu Kër FM la première radio panafricaine nekk ca Californie muy sunu rajo exceptionnel bu mag bi de renommée internationale kon xam ngeen ne tey talaata 19 septembre 2017 li ñu war a wax bari na ndax bés bu yàlla sàkk li ñuy wax day bari ndax baadoolo yi nga xam ne dañoo wor suñu réew mi ñu digg fi dige yu bari waaye ñoom seen yoon nekkul ci seeni dige dañuy weddi seeni kàddu ci lépp waaye comme d'habitude yéen waa Sénégal bala ñuy tàmbali sunu waxtaan wi noo ngi leen di nuyu ak sénégalais ak sénégalaises yi nga xam ne ñoo nekk ca biir réew ma ak sénégalais ak sénégalaises yi nga xam ne ñoo nekk ci bitim réew ñu leen di tuddee les sénégalais de l'extérieur noo ngi leen di nuyu di leen sant ak di leen sargal ak di leen gërëm ci déglu bi ngeen ñuy déglu bàyyee seen yitte yépp kon gàcca ngalama yéen waa Sénégal amuleen moroom ñoo ngi jox njukkal aussi nos fidèles auditeurs ak auditrices yi nga xam ne góor ak jigéen mag ak ndaw fàttewuñu kenn noo ngi leen di sant noo ngi sant aussi les autres intervenants yi nga xam ne kenn demuñu des ndax wax dëgg yàlla góor yi bu ñuy def seen waxtaan maanaam les meilleurs sentinelles ci Sénégal bu ñuy def seen waxtaan ñu tuddee ko l'info autrement ñu koy def altine ak alxames su fekkee ne am na lu am exceptionnel dañ koy def à partir de 16h GMT ndax góor yooyu wax dëgg yàlla duñu tàyyi ndax samedi bu nekk dañuy tollanti ñu indiwaat beneen émission ñu tuddee ko en toute objectivité loolu doy dimanche bu nekk ci loolu la ñu nekk ñu indi beneen waxtaan ñu tuddee ko la voix des jeunes maanaam baatu ndaw ñi ak yoonu ndaw ñi loolu moo wane ne ay góor lañu amal affaire ay patriotes de haut niveau yoo xam ne bés bu yàlla sàkk dañuy indi seenu njàmbarte ci seeni réflexion remarquable prodigieuse yoo xam ne ñoo ngi koy tabal à travers les ondes de notre radio Sunu Kër FM la première radio panafricaine nekk ca Californie muy sunu rajo exceptionnel bu mag bi de renommée internationale bu loolu wéyee ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci conscience patriotique pour le changement au Sénégal xam sa réew bëgg sa réew jëriñ sa réew ñun ŋàññiwuñu kenn sunu Sénégal gi la ñuy faraluñu keneen ñun li ñuy faral mooy les intérêts supérieurs incessibles de la nation sénégalaise li ñu bëgg mooy un véritable contre-pouvoir contradiction am fi li nga xam ne moom la ñu bëgg un état libre indépendant et souverain boo xam ne góor ak jigéen ku yore sa xalima gis ne lii nga xam ne moo fi nekk jaaduwut da nga koy wax ci say coowarey bopp te kenn loo sonal ci dara loolu mooy wane ne finalement ñun li ñu bëgg mooy un état de droit à l'épreuve des faits ndax démocratie fu mu amut liberté d'expression mënu fa am ndax wax dëgg yàlla sans la liberté on ne peut rien construire de solide ni de bon te loolu wax dëgg yàlla ci la ñu dëkk guddi ak bëccëg ndax kii nga xam ne moo fi nekk ndax wax dëgg yàlla ci ay scandale ubuesque suffocant ci la nekk guddi ak bëccëg nga xam ne finalement day def
un système de gouvernance tyrannique cynique ndax mbir moomu buñ ko seetloo ba seetlu ko dafa nekk des méthodes machiavéliques te ki koy def mooy ki nga xam ne moo nekk ci sunu bopp réew mi nga xam ne il est totalement réfractaire à la démocratie en chair et en os moom ay parjures cataclysmiques ci la nekk waaye nag day diviser ak di cliver réew mi actualité bu jeex beneen ñëw nga xam ne finalement dañuy perte suñuy koj ci Barma nga xam ne moom ci loolu la nekk daf koy def lu dul ba nga xam ne sunu dëkk bi day nekk ci fitna kooku mooy mbirum faussaire boo xam ne dafa àndoo ak ay dagam yoo xam ne ñoo nekk ces mercenaires et ces chiens de garde yoo xam ne bés bu yàlla sàkk dañuy monter au créneau yaakaar ne ñoom rek ñoo fi am xam-xam moo tax wax dëgg yàlla suñ réew mi tumuranke jaaxle xamatut fu mu jëm ndax l'avenir du Sénégal est totalement sombre tant que le nulard de classe exceptionnel moo fi nekk ndax li nga xam ne moo fi nekk depuis juróomi at tëj kaso jubadi beew braquage électoral en permanent loolu lañ fi gis na fi leneen un cartel mafieux boo xam ne ci seeni intérêt mal placé crypto personnel ci la ñu nekk ñu ci leneen li nga xam ne daal moom lañ fi gis depuis juróomi at la république maanaam cartélisée des chiffonniers ethniques yoo xam ne qui s'accaparent de tout confisque la démocratie les libertés fondamentales de conscience nga xam ne dañuy siphonner toute l'économie sénégalaise boo xam ne dañ koy partager avec l'émergence coloniale de façon que ki nga xam ne moo fi nekk moom boppam rek la fi nekk waaye nag day latoo dialogue de piètre qualité boo xam ne du ci def dara ndax moom boppam rek la fi nekkalu fi keneen ndax moom bés bu yàlla sàkk day déterrer les vieux schémas décriés yoo xam ne dafa compatible avec les méthodes fascistes te mi ngi ciy def ay marchandage cataclysmique yoo xam ne mbirum njëriñu boppam rek ci la nekk mu koy def yoo xam ne dafa am des arrière-pensées politiques de caniveau alors que sunu Sénégal gi dafa am yeneen priorité yoo xam ne moo fi nekk ndax dund bi seer na njëg gi seer na lépp seer na kenn liggéeyi tut ci koo xam ne da nga doon lotoo la rupture boo xam ne moo nekkoon son tempo son ADN alors que finalement boppam rek la fi nekkal ci coobare boppam rek ci la nekk ak bànneexam ndax il ne jouit que du pouvoir ndax liñ ci jublu mooy ay maîtram di ko sant di ko gërëm nga xam ne dafa jébbalu ci ñoom ndax lim ci jublu mooy mu man cee am une renommée internationale boo xam ne de bas état yoo xam ne ñu ngi koy fondé ci sur fond de prestige yoo xam ne finalement ay dagam yoo xam ne ñoo nekk ci assemblée nationale boo xam ne wax dëgg yàlla dafa illégitime ndax le régime pandémique ethnique est totalement illégitime bi nga xamante ne bi ne dafa wedd ay kàddoom nga xam ne loolu wax dëgg yàlla bokkut ak suñu vision de la démocratie te nu ngi koy naqarlu bu baax te yaakaar nañ ne danañ ko fi jële ndax tumuranke bi moo fi nekk te li koy symboliser mooy la misère galopante le chômage endémique ak l'augmentation des denrées de première nécessité et les coupures intempestives récurrentes du courant électrique xuy kamaj nga xam ne foo ko takk rek weesu na ko ndax mbir mi dafa atteindre des proportions démesurées sans compter nag les factures de complaisance et le manque d'eau nga xam ne potable ndax ndox mi dafa am du plomb te ndox moomu wax dëgg yàlla ak courant bi buñ koy couper day nekk une menace réelle pour la santé des populations ndax mbir mi c'est une question de sécurité waaye Macky plan Sénégal émergent la doon waaw waaye li nga xam ne moo fi nekk mooy l'émergence coloniale en puissance en continu ndax ku mënta lijjanti maanaam les sempiternelles coupures électriques et la cassure d'eau boo nee da ngay def un plan Sénégal émergent loolu ay wax la ndax les télécommunications dëkk bu ko amut
amoo indépendance ndax dëkk yi am fayda dañuy akimoo seeni télécommunication waaye 1960 ba naga ni émergence coloniale mooy akimoo lépp te mbir moomu maanaam dafa nekk une insécurité ndax dëkk yi am fayda dañuy foqar ci toutes les ressources pétrolières et gazières yi nga xam ne moo nekk ci seeni dëkk waaye kii nga xam ne dafa nekk ci bànneexu bitim réew nga xam ne moo nekk seen talibé moo nekk seen surga moom ci li mu dëkk mooy di tagg le nazisme monétaire te ci la dëkk mu koy def mordicus bés bu yàlla sàkk nga xam ne day lëkkaloo avec les traîtres africains yi nga xam ne ñenn ñi dañoo ñëw au pouvoir par le vacarme des bombes cataclysmiques ci Côte d'Ivoire kooku mooy tagg la monnaie CFA mu ne elle est bonne à garder ndax ci la dëkk guddi ak bëccëg te gisoon nañ ko ci li nga xam ne moo fi amoon nga xam ne France dañoo nekkoon ci seeni élection présidentielle entre les deux tours badolo bii nga xam ne moo fi nekk nga xam ne mooy tagg le franc CFA moom da doon fulminer sèchement mu ne le retrait des troupes et bases militaires françaises relevait quelque peu d'un nationalisme mal placé, dit le même homme, le tyran. kooku tey mooy tagg l'apologie coloniale boo xam ne loolu mooy wane ne finalement moo nekk l'envoyé spécial colonial en Afrique attitré et accrédité à Dakar xam ngeen ne sunu réew mi muy le Sénégal est un grand pays historique au point de vue du savoir pluriel et de la morale éternelle en puissance kon suñu bëggee yilif suñu bopp man nañ ko nañu fexe ba ay di fal ay gor ndax gor boo ko falee gor lay fal waaye baadoola boo ko falee baadoola lay fal te gis nañ ko ci Macky Sall nga xam ne dafa ànd ak ay dagam te gis nañ ko ci ces nominations yi nga xam ne ci la dëkk muy jox ndombay tànk son frangin xam ngeen ne kooku bëggut sunu dëkk bi te Macky Sall bokk na ci dictateurs yi nga xam ne des 14 pays africains yi nga xam ne dañuy tenir seeni pays nga xam ne di utiliser l'article 80 bidon te kooku wax dëgg yàlla mooy offenser tous les citoyens sénégalais par sa brutalité moo ñuy invectiver te Macky mooy invectiver le suffrage universel te ku koy def yaa ngi offensé aussi le vote des Sénégalais nga xam ne amut ay considération ci ñoom waaye ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci conscience patriotique pour le changement au Sénégal xam sa réew bëgg sa réew jëriñ sa réew ñu gën ñoo xam ci sous l'acronyme CPC noo ngi dingat bu baax la gestion népotique et gabégique du Sénégal par un parti politique, une coalition de partis ou une famille te noo ngi dingat de lank bu baax ñi nga xam ne ndax Macky et toute sa famille ñoo accaparé de toutes les ressources du Sénégal mu koy jox sa famille immédiate paresseuse piccatique ak son clan yoo xam ne da leen di jox des postes de haute stratégie dans les structures de haut niveau ci Sénégal mel ni ñoom rek ñoo am xam-xam te amuñu dara ndax seeni CV ak seeni expérience dañ koy moduler ci ethnicité ci Sénégal kooku maanaam mbirum corporatisme la ethnique sans éthique ni équité xam ngeen ne loolu moo tax wax dëgg yàlla ñu war ko fi jële te danañ ko fi jële ci nii mbaa ci naa kon wax dëgg yàlla ñoo ngi leen di ñaan ngeen di ñëw di fraterniser ci conscience patriotique pour le changement au Sénégal xam sa réew bëgg sa réew jëriñ sa réew ndax sunu Sénégal gi wax dëgg yàlla il faut que ñu changer ko keneen du ko changer ndax kenn du ci gagner sunu Sénégal gi rek moo ciy gagner ndax quand nous voulons nous pouvons changer sunu réew mi dans le sens des progrès immenses ndax ensemble tout est possible ndax dara manqué wu fi ndax ressources humaines yi ñàkku fi Pastef ànd nekk benn moo fi manqué ndax yaakaar nañ ne ñun ñëpp bu nu nekkee benn fexe ba nga xam ne ñi bëgg réew mi ñoo ëpp fuuf ñu koy war yaakaar nañ ne sunu Sénégal gi dana jëm ci kanam ndax ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci
CPC nga xam ne bokk nañ ci porte drapeau étendard yi nga xam ne dañoo bëgg ba nga xam ne suñ réew mi topp ci tànk yi nga xam ne ci la grande nation émergente yi nekkee nga xam ne ñoom dañuy liggéey bu wér ndax li nga xam ne moo fi nekk ci sunu dëkk bi su fi notre rajo sunu kër nekkutoon àdduna tukki ndax dëkk ba ku fa wax dëgg Macky Sall tëj la ci kaso bi wala nga koy tuubal di ko sarxu di ko raamal te kooku ñu defal loolu wax dëgg yàlla sàcckat bu mag la ndax li nga xam ne moo fi nekk hier comme aujourd'hui depuis 13 ans dama koy marteler notre rajo sunu kër.com bi nga xam ne moo nekk l'avant-garde nga xam ne moo nekk à la pointe du combat juste nga xam ne sunu rajo bi dafa nekk maanaam l'émergence du Sénégal debout et fier de l'être sunu rajo bi dafa génn ci les chantiers battus ndax bés bu yàlla sàkk day proposer du neuf nga xam ne sunu rajo bi day briser les tabous ndax day bousculer les idées reçues ndax sunu rajo bi day innover ndax day populariser les conventions yi nga xam ne wax dëgg yàlla baadoole ci la ñu nekk ndax ñun leneen la ñuy def ndax sunu rajo bi day inscrire dans sa trajectoire révolutionnaire boo xam ne mi ngi évoluer dans le bon sens nga xam ne mu koy def par des valeurs et des progrès immenses exponentiels salutaires indispensables yoo xam ne il faut que maanaam nu mën a wone ne dañoo capable jiite suñ réew mi di ko def ci coobaree boppam sur des bases voulues mu koy def en toute indépendance et en toute conscience ndax li nga xam ne moo ne ci réew mi ndax qu'on le veuille ou non notre rajo sunu kër est devenu un phénomène de société boo xam ne wax dëgg yàlla moo nekk le seul boo xam ne média boo xam ne moo aborder librement des sujets les plus variés qui sont considérés comme la loi de l'omerta nga xam ne en particulier la gouvernance politique bancale ethnique nga xam ne les médias serviles du service public ak privé ñooñu dañoo nekk des instruments alimentaires politiques yoo xam ne monopolisés par le pouvoir ethnique calamiteux tortionnaire nga xam ne baadoolo yooyu nga xam ne soi-disant ay journalistes lañu dañuy passer sous silence par le manque de patriotisme ndax notre rajo sunu kër day def des innovations multiples sur le plan de la qualité des informations yoo xam ne ñu ngi koy publier nga xam ne gor yi ñu ngi koy publier sur le site et à travers ci notre rajo sunu kër bi nga xam ne moo nekk l'avant-garde du civisme ndax sunu rajo bi moo nekk la première rajo panafricaine de renommée internationale nekk ca Los Angeles ci Californie nga xam ne ci sunu rajo bi un panel d'intellectuels d'hommes et de femmes ñoom wax dëgg yàlla dañoo nekk de gros calibre yoo xam ne qui sont très doués nga xam ne dañoo am des matières grises yoo xam ne wax dëgg yàlla dañuy exprimer wu en toute connaissance nga xam ne wax dëgg yàlla dañuy démontrer magistralement seeni capacité intellectuelle yoo xam ne dañoo nekk des têtes bien pleines nga xam ne ñoo décortiquer ndax dañuy def part de leur expertise avérée sur les produits toxiques chimiques notamment les faits divers ci mbirum science ak ci sanitaire ak les faits sociaux religieux et politiques sans oublier nag les incivilités patentes dont sont coupables les politicards véreux yoo xam ne dañoo faillir à leur mission nga xam ne dafa mel ni que dañoo ubbi la boîte de Pandore à certains citoyens yoo xam ne dañoo manqué de conscience nga xam ne ñenn ñi dañuy soulager wu publiquement aux abords des bâtiments te loolu wax dëgg yàlla ñaaw na kon soyez donc plus nombreux ngeen di déglu wala ngeen di bokk ci waxtaan wi nga xam ne gor yi ñoo koy wax à travers les ondes de notre rajo sunu kër FM la première rajo panafricaine nekk ca Californie muy sunu rajo bu mag bi de renommée internationale ndax sunu rajo bi moo nekk la rajo la plus populaire boo xam ne moo nekk l'éternelle cheville ouvrière des sentinelles sénégalaises aux vérités implacables aux bras d'acier inachetables et qui font constamment preuve d'analyse pertinente sans complaisance ne souffrant d'aucune ambiguïté sur la chose publique au Sénégal
muy sunu Sénégal gi nga xam ne wax dëgg yàlla bés bu yàlla sàkk l'actualité politique bi day débordante ndax day abondante ba nga xam ne doo xam fan ngay commencer ndax mënunoo wax lépp ndax bu nu bëggee wax lépp du fi jóge waaye ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci conscience patriotique pour le changement au Sénégal xam sa réew bëgg sa réew jëriñ sa réew ñun li nu bëgg mooy nu fexe ba unir rassembler autant de patriotes sénégalais autour d'un idéal commun pour cela nag wax dëgg yàlla du ma tàyyi di ko wax ñun ñëpp il faut que ñu indi ci une détermination ñu indi ci le patriotisme le civisme l'intelligence bu mat sëkk ku nekk indi ci sa xalaat bu rafet ñu indi ci la démocratie participative à l'échelle nationale li nga xam ne mënta ñàkk maanaam li nga xam ne moo nekk la clé de voûte maanaam la volonté politique de chaque sénégalais et sénégalaise nga xam ne suñ réew mi wax dëgg yàlla dañoo war a nekk benn ndax bu nu bëggee ba nga xam ne le phare de la démocratie est plein développement économique politique militaire financier am fi nu am fi suñu souveraineté militaire am fi suñu Sénégal gi aar ay marchandises ak ay frontières ndax ku lay dimbali day ëmb sa sangal te loolu gis nañ ko ci Mali ndax ñi nga xam ne ñoo nekk ci dans la démocratie mondialiste de l'arbitraire bu ñu la dimbalee ba pare dañuy foqar ci mbir mi ndax dañuy servir en nature te dañu tàggu kenn te li nga xam ne moo indi sunu giraawaale gi depuis 1963 mooy le régime présidentiel ndax le régime présidentiel il faut que ñu réformer ko impérativement ñu remplacer ko par un régime parlementaire boo xam ne moo gën a démocratique nga xam ne il faut que ñu tabaxaat suñu dëkk bi ñu indi fi maanaam fexe ba nga xam ne sunu Sénégal gi day nekk un pays dynamique ñu indi fi des principes démocratiques et des institutions fortes inviolables respectées par des patriotes sénégalais yoo xam ne qui sont imbus de la fibre d'honneur ndax bonne gouvernance irréprochable am fi ak un état de droit boo xam ne président de la République duutu masa nekk le personnage central boo xam ne mooy décider en lieu et place te loolu wax dëgg yàlla dafa nekk liggéey bu rëy boo xam ne il faut que ñu jëlee ko fi ndax il faut que ñu fexe ba créer les conditions obligatoires d'une véritable gouvernance économique saine transparente attentive c'est li nga xam ne mooy les intérêts supérieurs incessibles de la nation sénégalaise nga xam ne pour toutes ces raisons nag il faut que ñu teg ci sunu bopp réew mi de véritables sentinelles sénégalaises impartiales charismatiques à la tête de l'État sénégalais nga xam ne dañ ci indi une impulsion exponentielle ndax wax dëgg yàlla il faut que ñu cultiver ci sunu dëkk bi du ma tàyyi di ko wax le patriotisme la démocratie la justice sociale l'éthique ak l'équité l'unité nationale la sécurité sans lesquelles dara mënta xew te li nga xam ne du ma tàyyi di ko wax aussi maanaam ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci CPC il faut que wax dëgg yàlla nous rehausser l'étendard de nos valeurs pour cela nag il faut que nous taataan ci maanaam il faut que ñu root ci dans le trésor inestimable de nos valeurs hommes d'honneur yi nga xam ne jàngkat yu mag lañu ndax dañoo nekk de philosophe de grand niveau yoo xam ne kenn ëpp leen xam-xam ci adduna bi il faut que ñu jàngale seeni xam-xam ci sunu daara yi ak ci sunu université yi ak ci sunu collège yi ak ci sunu école primaire yi te aussi il faut que ñu jàngale aussi maanaam les grands résistants yi nga xam ne dañoo mort les armes à la main te il faut que ñu jàngale boroom xam-xam bi nga xam ne moo fi nekkoon muy le Kamit Cheikh Anta Diop la figure de proue nga xam ne charismatique de toute l'histoire mondiale te il faut que ñu cultiver fi le civisme chez les populations ndax le civisme moo nekk le réflexe décent de tout citoyen responsable qui a sa place dans la société ndax le civisme mooy impliquer le savoir-faire et la civilité lorsqu'il s'agit de la chose publique ndax soo amee ay droit da nga war ay devoir waaye classe bu Macky Sall gi yaakaar nañ ne ay droit rek la ñu am sur la chose publique pour cela nag wax dëgg yàlla noo ngi ciy def une vaste campagne de sensibilisation boo xam ne li nga xam ne moom la ñu bëgg fépp boo xam ne citoyen sénégalais nekk na fa wala citoyenne sénégalaise fu mu mën a nekk ci adduna bi dañoo war a am le devoir moral boo xam ne dañoo war a armé wu ci seen bulletin de vote yoo xam ne mooy nekk seeni gourdons électoraux yoo xam ne dañ koy def ci seeni coobarey bopp maanaam ñu fexe ba nga xam ne
ku mës sa sàcc nekk candidat ñu woteel la librement en toute conscience et en toute indépendance c'est ki nga xam ne mooy défendre l'intérêt général su scrutin amee waaye loolu wax dëgg yàlla du ma tàyyi di ko wax te loolu yaakaaroon ko ci Macky Sall ndax Macky ay carte du ko fi jële ndax cin bu naree neex boo baxee xeeñ ndax mbir mi depuis 5 ans gisuñu fi benn changement notoire visible boo xam ne l'ensemble des Sénégalais duñ ko discuter waaye ay faussaires ñoo fi nekk ndax ñoom dañuy organiser seeni comédie électorale ndax l'issue des scrutins en Afrique ñu ngi koy mesurer dans la cour des voleurs en bande organisée te wax dëgg yàlla loolu musiba la loolu moo tax notre rajo Sunu Kër FM bi nga xam ne moo nekk la première rajo panafricaine nekk ca Californie sun rajo bi moo nekk la rajo la plus crédible par son patriotisme actif ndax sun rajo bi dafa am des qualités immenses exceptionnelles ndax la qualité est avant tout un état d'esprit qui vise à l'excellence yokkute am fi ci jëf ak ci jikko won ko askan wi bu leer naññ te loolu la véritable sentinelle sénégalaise yi am ak góor yi nga xam ne ñoo ci nekk ndax suñu rajo bi ci loolu la masa nekkut ci leneen ndax góor yi bu yàlla sàkk bu ñuy def seen waxtaan ñoom ñëpp dañuy exprimer wu librement en toute indépendance et en toute conscience sur des bases voulues ndax ñooy mottali par leur esprit alerte la bassesse et la médiocrité d'une certaine classe politique de plutocrates multimilliardaires des raccourcis politiques ndax les sentinelles sénégalaises yi nga xam ne ñooy wax à travers les ondes de notre radio sunuker.com ñoom ñëpp dañoo am une logique crédible patriotique nationaliste bien placée yoo xam ne ñu ngi koy distiller dans les consciences sénégalaises pour que sunu Sénégal gi jëm ci kanam maanaam sunu Sénégal gi topp ci sur la trajectoire des grandes nations émergentes nga xam ne ku leen tooñ nit ñu diggaale ko yow ba mu saf-sap ndax suñu rajo bi moo nekk le rempart de la démocratie réelle qui porte par excellence la marque du support médiatique sénégalais le plus libre pour son indépendance plausible par rapport à un exécutif corrompu, juge et parti, impulsif et qui dicte sa propre loi arbitraire au nom de la tyrannie pour faire taire toute voix discordante des opinions libres ndax rajo bi góor yi nga xam ne ñoo ciy wax nekk ñu fi rek di critiquer wala di sànni ay xeer ndax bés bu yàlla sàkk dañuy proposer yoo xam ne mbirum jub la ndax sénégalais ak maanaam sénégalais yi nga xam ne ñoo ciy wax ñoo nekk à l'endroit ndax ñooy wax tout haut et publiquement ce que les minables politicards pensent tout bas par leur insuffisance criarde ndax yaakaar nañ ne ku ci ŋàññi Macky Sall duutu la sadax ndax ñoom dañuy yore seeni këll di tarbiyu di porter allégeance ki nga xam ne wax dëgg yàlla sàcckat bu mag la ndax un fonctionnaire si riche n'est pas synonyme de patriotisme du ma tàyyi di ko wax loolu moo tax góor yi nga xam ne ñooy wax à travers les ondes de notre rajo Sunu Kër la première rajo panafricaine nekk ca Californie muy sunu rajo exceptionnel bu mag bi góor yi ci wax nekkuñu fi rek di critiquer wala di ŋàññi ndax bés bu yàlla sàkk dañuy proposer librement des solutions concrètes, pérennes et durables ndax ñu mën fee créer un véritable Sénégal émergent totalement opposé à celui des menteries inflationnistes fascistes ndax sentinelles sénégalaises yi nga xam ne ñoo ciy wax ndax ñoo nekk au bon endroit ndax amu ci kenn koo xam ne am nga benn complexe ndax ñoom ñëpp dañoo am un savoir-faire un savoir-être un savoir productif actif yoo xam ne wax dëgg yàlla kenn mënu ko weddi tey nag nan wax ci menn mbir daanaka ci la ñu dëkk dañ koy def rek di ko gën a yokku maanaam di ko gën a leeral li nga xam ne daal moo fi nekk mooy nan wax ci le suffrage universel est-il donc un marqueur de marbre ou de l'heure au Sénégal et en Afrique ndax dafa mel ni que le suffrage universel est-ce que mën na chasser du pouvoir l'homme de braquage électoraux permanent ndax la bonne marmite se sent par son odeur dit un adage bien de chez nous kon lan mooy le suffrage universel ndax wax dëgg yàlla il faut que ñu waxaat ko ndax le suffrage universel moo nekk l'expression ou le baromètre par lequel tous les acteurs politiques candidats tous confondus seront traités au même pied d'égalité maanaam dañuy accepter les règles du jeu ndax ñu mën a mesurer leurs capacités respectives concernant les affaires de la cité ndax ñuy proposer des solutions adéquates pérennes durables et sur la base de l'arbitrage des citoyens yi nga xam ne ñoo war a trancher en dernier ressort en toute indépendance et en toute conscience
nga xam ne dañ koy def pour départager les concurrents librement ndax sunu Sénégal gi mën a jëm ci kanam ñu def ko souverainement en toute indépendance par des voies pacifiques et populaires dans les urnes parlantes waaye dafa mel ni que mbir mi leneen la ndax la vraie élite maanaam yi nga xam ne ñoom yenn baadoolo yi dañ confectionner des programmes politiques lénifiants mielleux waaye bu ñu nekkee ci manette yi finalement dañuy fàtte seeni mbir nga xam ne dañ koy def du haut de leur ignorance nga xam ne finalement ñooñu ay traîtres lañu en chair et en os te loolu kenn mënu ko xoomtoo ndax bu ñu xoolee li nga xam ne moo nekk ci suñu réew mi nga xam ne le spectacle permanent en continu nga xam ne finalement depuis juróomi at des cirques électoraux permanents nga xam ne moom lañ fi gis nu fi leneen manes naa wax ne raisonnablement ne finalement suffrage universel équitable serein apaisé fi amu fi ndax le président de la République est lui-même le chef de son propre parti politique cliniquement clanique moo nommé par devers nga xam ne ces instruments politiques symbolisés par le Conseil anticonstitutionnel et sa Cour suprême boo xam ne ñaari soi-disant institutions yooyu dañoo nekk un cataclysme boo xam ne mbirum clientélisme politique la encapuchonné nga xam ne dañuy compléter ridiculement ci seeni rôle de base arrière te xam ngeen ne loolu baaxut ndax li nga xam ne moo nekk ci adduna bi dañoo war a roy ci pays yi nga xam ne dañoo nekk ci démocratie ndax ci France ci États-Unis ci Russie ci la Chine pour ne citer que cela ñooñu dañoo xeex âprement nga xam ne contre les seigneurs de guerre yoo xam ne dañ leen a duma yu wér ndax dañ leen a mettre hors d'état de nuire nga xam ne li ñu koy def mooy jàmbar yooyu nga xam ne dañ ko def par leur courage nga xam ne dañoo mettre sur pied leur propre institution régalienne ñu def ko par voie référendaire populaire et à la place publique te dañ koy respecter scrupuleusement waaye chez nous un seul homme maanaam du haut de son ignorance maanaam ci son piédestal maanaam Senghor moo fi nekkoon ne grammaire dafa agrégé en grammaire français nga xam ne mu defoon ko sous le sceau fallacieux et le prétexte d'un soi-disant coup d'état mu def ko ci Mamadou Dia bi nga xam ne moo nekkoon le président du conseil nga xam ne finalement Senghor dafa acheté woon la conscience abîmée des députés yoo xam ne dañoo réunir woon ci chez Lamine Gueye nga xam ne dañoo voté mécaniquement la motion de censure nga xam ne depuis 63 li nga xam ne moom lañ fi instauré maanaam un régime présidentiel boo xam ne totalement bancal nga xam ne amul benn aspect juridique ni politique ndax mbirum monarchie la nga xam ne constitution moribonde bi amul benn approbation référendaire du peuple sénégalais présagé de seconde zone nga xam ne ñoom dañoo am l'outrecuidance de prendre le contre-pied des grandes nations développées nga xam ne seeni démocratie dañ koy def ci liggéey bu wér maanaam les grandes puissances waaye mbir mi en Afrique surtout ci Sénégal maanaam mbir mi dafa nekk un conflit d'intérêt boo xam ne très repoussant boo xam ne moo témoigné absolument éloquemment di wane ne finalement li nga xam ne moo fi nekk mooy le caractère ubuesque blasphématoire contradictoire d'une soi-disant constitution boo xam ne moribonde nga xam ne hautement monarchique nga xam ne est taillé sur mesure pour un seul homme te loolu dafa nekk un délit de justice immorale boo xam ne qu'il faut absolument abroger sans discussion possible ndax comment accepter l'idée selon laquelle le président de la République boo xam ne de disposer de facto d'une caisse noire extensible qui n'est rien d'autre qu'une arme de corruption massive, toxique, tout azimut. C'est tout simplement une violation élémentaire des règles du jeu et des libertés fondamentales de conscience. Golo di bay babu di dunde te loolu finalement bu ñu ko seetloo ba seetlu ko il n'y a rien ni plus que d'une anomalie de la démocratie boiteuse, voire même une concurrence totalement déloyale et au nom de quoi ndax finalement lan mooy une élite lan mooy président de la République ndax un président de la République dafa war a am la conscience élevée sur les affaires de la cité au Sénégal nga xam ne pour être élu les voleurs en bande organisée ñoom wax dëgg yàlla dañuy confectionner
des programmes lénifiants et mielleux waaye bu leen joxee malin yi dañuy wone jikko saay-saay ji nga xam ne moo nekk ci ñoom ndax ils deviennent arrogants suffisants prolixes ndax ils se réduisent tous en changeant se renient sans vergogne comme si rien n'était finalement ñooñu dañuy offenser en permanence le suffrage universel et leurs concitoyens ndax que recouvre donc le terme d'élite politique te loolu wax dëgg yàlla il faut que ñu wax ko ndax mënuñu ko ñàkk bañ a wax ndax un pays policé doit avoir des garde-fous loolu moo fi am leneen nekku ci ndax li nga xam ne moom la ñu war a entendre par élite politique maanaam dafa nekk un corpus de dirigeants politiques et de femmes volontaristes modèles exemplaires nga xam ne seeni activité dafay reposer essentiellement sur l'exercice de l'intelligence nga xam ne ñoom dañuy engagé wu sur la sphère politique nga xam ne dañuy faire part de leur analyse de leur point de vue sur les sujets les plus variés notamment sur la chose publique ndax les vraies élites à la place et à l'endroit qui se réclament comme telles ñoom élites yooyu dañoo war a am la lourde tâche de défendre bec et ongle les intérêts supérieurs de la nation pour cela nag et compte tenu de leur capacité de réflexion élites yooyu dañoo war a disposer de compétences et d'expériences soutenues boo xam ne qui consiste à proposer l'entente cordiale la cohésion sociale et l'unité nationale sur la base maanaam à l'échelle de nos valeurs waaye un pays policé dafa war a am aussi des garde-fous ndax le président des États-Unis fut-il le plus puissant mënta imprimer sa propre loi arbitraire ndax finalement maanaam président de la République ci États-Unis et dans les démocraties ñoom mënuñoo am tous les pouvoirs maanaam mënuñoo am tous les leviers du pouvoir waaye suñu dëkk bi leneen moo fi nekk ndax ñoom muy États-Unis muy feneen ci démocratie président yooyu ils sont nécessairement sous contrôle surtout ci États-Unis ndax congrès ba moo fay doxal ak la chambre des représentants et du Sénat ndax président de la République nga xam ne mënut a def lépp ndax li nga xam ne moo xew ci États-Unis président de la République doole ju mu mën a am ay programme am dañ koy discuter âprement sans quartier au congrès nga xam ne finalement kenn du ci def concession nga xam ne tous ces actes sont rigoureusement contresignés et sous l'aval du congrès boo xam ne mooy agir en toute indépendance et en toute conscience waaye nos prétendus élites ñoom dafa mel ni que semble l'ignorer ndax amul nekk ñu ci dëkk bu silvissé politiquement ndax li nga xam ne moom lañ fa gis ay paroles ak des incohérences d'un dictateur un changeant boo xam ne day renier wu toujours sur ses promesses électorales nga xam ne gis nañ ko ci li nga xam ne moo fi nekkoon te Macky dafa accordé woon une interview au journal français L'Express ndax Macky dafa ne woon il y aura un référendum en 2016 et un scrutin présidentiel en début 2017 te loolu gisuñu ci dara li nga xam ne moom lañ fi gis mooy marche de gré à gré sans appel d'offre nga xam ne li nga xam ne moom lañ gis ci suñu réew mi tumuranke maanaam de nombreuses agences budgétivores clientélistes claniques nga xam ne ñooy rafle tout ndax un président de la République dafa war a tolérant un président de la République dafa war a ubbiku mu nekk au service du peuple ndax mënta nekk à la fois président de la République et chef de parti un président de la République dafa war a def neutralité maanaam entre les citoyens ndax un président de la République warut a empiéter sur la justice un président de la République warut a nekk arrogant ni hautain un président de la République warut a nekk suffisant un président de la République warut a chercher ses propres intérêts partisans un président de la République mënta enrichir piteusement un président de la République dafa war a bannir le népotisme et la gabegie à la hauteur un président de la République loolu la war a nekk un président de la République dafa war a ay considération ci ñi nga xam ne ñoo ko fal ndax un président de la République dafa war a am la courtoisie le respect mu def ko sunu dëkk bi sur la République régalienne nga xam ne un président de la République dafa war a un discours mesuré un président de la République warut a user de la force publique dafa war a protéger ses citoyens un président de la République warut a nekk un minable un président de la République warut a nekk un incapable boo xam ne day protéger maanaam les intérêts expansionnistes un président de la République dafa war a sàmm alalu réew mi
un président de la République warta def des discours clinquants, un président de la République warta cliver, un président de la République warta emprisonner tous ses adversaires nga xam un président de la République warta nekk fu nekk un président de la République li mu war a def mooy dafa war a privilégier le dialogue de piètre le dialogue de qualité. Un président de la République warta sànni les libertés fondamentales. Un président de la République dafa war a sàmm ay kàddoom. Un président de la République dafa war a am autorité. Un président de la République dafa war a fexe ba cohésion sociale am fi, l'unité nationale am fi. Un président de la République warta briser le tissu social. Un président de la République warta am ay griot wala ay tailleur. Un président de la République mënta autoproclamé une institution en tambour battant daf ko war a wone matériellement sur le terrain. Un président de la République dañ ko war a defal constamment sous pression ndax un président de la République mënta nekk au-dessus des lois. Un président de la République mësta nekk mu gën a fort ñi nga xam ne ñoo ko fal. Un président de la République warta renier wu. Un président de la République warta mën a fen. Un président de la République warta mën a monopoliser le service public ak privé nga xam ne maanaam ci RTS ak ci leneen li nga xam ne moom la ñu waroon def mooy ñi nga xam ne ñoo koy jiite maanaam le service public dañoo war a nommer un collège de 8 sages yoo xam ne dañ leen di nommer pour une durée bien déterminée. Un président de la République warta seet gënalaate. Un président de la République dafa war a interdire le cumul des mandats. Un président de la République dafa war a respecter la justice boo xam ne qui est sacrée. Un président de la République warta instrumentaliser la justice. Un président de la République warta fadd tous les corps de contrôle institutionnel nga xam ne finalement dañ leen tenir tous sous tutelle nga xam ne li nga xam ne moom lañu fi gis des corps de contrôle yoo xam ne dañoo nekk des instruments politiques yoo xam ne ki koy jiite muy le chef de l'exécutif boo xam ne moo diligenté tout par derrière ndax le président de la République est totalement omnipotent nga xam ne finalement li nga xam ne moom lañ fi gis mooy une intrusion yoo xam ne des intérêts mal placés conflit d'intérêts te kooku c'est inacceptable. Un président de la République warta moom assemblée nationale bi ndax assemblée nationale dafa war a nekk l'assemblée nationale du peuple par le peuple et pour le peuple. Assemblée nationale warta nekk sous contrôle du chef de l'exécutif ndax assemblée nationale dafa war a seet li nga xam ne mooy njëriñu réew mi ndax li nga xam ne moo fi nekk la liberté d'expression est le premier droit d'un peuple boo xam ne pays yi am fayda ci la ñu nekk ndax li nga xam ne moom la ñu war a nangu mooy un président de la République dafa war a accepter toutes les contradictions politiques contradictions am fi n'importe quel citoyen ou citoyenne sénégalaise warul am benn crainte boo xam ne dafa jël pilimam di bind. Un président de la République warta nga xam ne gor yi bu ñuy wax seeni xalima ñu bind ko ñu leen di cataloguer d'offense supposée au chef de l'État te loolu affaire dictature la te kooku warta nekk la loi de l'omerta. Un président de la République dañ ko war a ŋàññi ndax les métaphores le sarcasme maanaam dafa nekk font partie des règles du jeu sur les affaires de la cité. Un président de la République mënta nekk un personnage intouchable ndax président de la République du yàlla du yonent bi ndax président de la République nekkut un prophète nekkut un monarque ndax président de la République warta nekk le commandeur des croyants nga xam ne son statut d'immunité dafa nekk une impunité qu'il faut absolument abroger nga xam ne muy cette écharde à la démocratie ndax li nga xam ne moo fi nekk un président de la République bu jag nga xam ne dafa bëgg a jubal warta mêler sa famille dans la gestion de l'État te loolu wax dëgg yàlla Macky waxoon na ko waaye Macky weddi woon na ko li nga xam ne daal moo fi nekk mooy un déséquilibre de la balance patent nga xam ne moo ñu renseigné éloquemment sur une vaste escroquerie grossière dans un État supposé de droit moo nëy ndax dans les grands pays démocratiques productifs toutes les finances des partis politiques dañ koy limiter te day nekk sous contrôle des corps institutionnels nga xam ne corps de contrôle yooyu sont totalement indépendants du pouvoir politique ndax dañuy nekk équidistants par rapport aux autres chapelles
ce qui constitue chez nous un comble du comble ndax Afrique loolu amu fi jubadi moo fi am ndax en Afrique des traîtres teigneux nga xam ne nekkuñu ay exemple nga xam ne ñoom ci seeni citoyens duñ leen faale nga xam ne finalement bitim réew rek ci la ñu jublu en termes clairs la qualité maanaam suñu dëkk bi leneen la ñuy def te il faut que ñu restaurer mbir moomu ndax li nga xam ne moo ne ci suñu dëkk bi dafa tumuranke ndax bu ñu fàtte ne Macky Sall da doon wax ne je nomme qui je veux te waxoon na ko ci 2012 te gisoon nañ ko ci Aminata Niane nga xam ne Macky dafa placer toute sa famille ses beaux-pères nga xam ne te gis nañ ko ci Mansour Faye ci Saint-Louis nga xam ne Mansour Faye moo nekk le ministre et maire nga xam ne nekk ministre de l'hydraulique et de l'assainissement te gis nañ ko ci Aliou Sall mi nga xam ne dañ ko nommé par des combines nga xam ne ci Guédiawaye nga xam ne Aliou Sall moo nekk président des maires du Sénégal président des élus léegi banquier la te dafa nekk aussi administrateur de plusieurs sociétés ndax Aliou Sall tey moo nekk le directeur général de la caisse de dépôt te Macky Sall doon wax ne bu ñu ko falee président de la République day wàññi mandaam de 7 à 5 ans te Macky Sall doon wax ne bu ñu ko falee day réduire son mandat non seulement réduire mandatam waaye dafa waxoon ne ci 2017 day def au début maanaam un scrutin présidentiel waaye defu ci dara te ki nga xam ne moo këyiroon af information boobu muy ci Vincent Hugo mu defoon ko ci janvier 2016 xam ngeen ne kooku bëggut réew mi kooku lu mu wax weddi ko te xam ngeen ne loolu baaxul ndax li nga xam ne moom lañ fi gis mooy parodie et référendaire boo xam ne Macky dafa garder son mandat boo xam ne wàññi ci dara te li nga xam ne moom lañ fi gis ndax Macky dafa remplir le 30 juillet 2017 ndax le scrutin majoritaire à un tour dafa nekk un scandale antidémocratique nga xam ne moo nekk la copie certifiée conforme à la monarchie présidentielle totalitaire dans laquelle président de la République mooy tayu himself la part de lion tandis que le reste se contente des miettes xam ngeen ne loolu baaxul ndax le régime présidentiel est par définition tyrannique monarchique pourquoi et au nom de quoi dans un tel système ñu élaborer spécialement le scrutin majoritaire à un tour pour le cas du Sénégal nga xam ne lorsqu'il s'agit des législatives nga xam ne pour celui de la France mbir moomu dafa nekk une incongruité boo xam ne moo ñuy renseigner sur une doctrine antidémocratique te kooku repose ci benn postulat légal ndax en vérité suñu dëkk bi lu neex waaye mu def surtout président de la République ndax assemblée nationale maanaam dafa nekk mbir moo xam ne une bande de vautours de bouffons tondus nga xam ne ñoom dañuy nekk le sieur de botte du tyran ndax gisuñu fenn ci Afrique des seigneurs de guerre sanguinaires et dictateurs yoo xam ne dañuy am le loisir d'emprisonner à tout vent leur adversaire nga xam ne duñu organiser mukk seeni comédie électorale pour les perdre ndax dans le cas d'espèce ki nga xam ne moo nekk le valet nègre de service nga xam ne moo nekk le caniche finalement au lieu que mu appuyer sur la pédale douce pour mettre de l'eau dans son bissap nga xam ne ndax mu mën a ñëw à de meilleurs sentiments ndax mu mën a admettre des élections transparentes et démocratiques waaye du ko def waaye moom boppam rek la fi nekkal waaye nag day wax de dialogue de piètre qualité te li muy wax du ci def dara ndax Macky ci loolu la mas a nekk ndax Macky du wax li nga xam ne mooy njëriñu réew mu ci wax ndax moom boppam rek la fi nekkal ndax Macky Sall day nekk toujours en jointure avec ses maîtres blancs boo xam ne Macky day def li ko neex di tëj di tijji ndax depuis des mois finalement ay discours lañ fa gis yoo xam ne amul benn njëriñ maanaam le franc CFA bi nga xam ne dafa am des dégâts collatéraux nga xam ne le gendarme colonial mooy garantir le droit et l'impunité financière sur le terrain des crimes à savoir le pillage économique des entreprises coloniales nga xam ne dit expatriés nga xam ne ñoo imprimer seeni propres lois sur l'ensemble des 14 pays dits francophones asservis et tenus d'une main de fer par des élites de pacotille alignées et dont la platitude manifeste nga xam ne depuis des lustres ñooy freiner ndax ñooy renforcer di plomber ak di retarder durablement que cela est nécessaire le décollage économique financier monétaire politique et la défense supranationale nga xam ne
ci état des 14 pays cartélisés satellites formatés ñoom ñooy tenir lieu de locomotive pour l'émergence coloniale expansionniste xam ngeen ne loolu baaxul ndax le nazisme expansionniste et sa soldatesque est-il donc un marqueur immaculé immuable en Afrique ndax entre le nazisme monétaire et le panafricanisme finalement kan moo ci nekk un casus belli évidemment la question ne se dispute plus ndax en vérité le gendarme colonial ubiquitaire mooy imposer sa monnaie ndax mooy contrôler nécessairement tous les pays et toute l'économie sénégalaise et te loolu dafa valable aussi sur le reste maanaam des 14 pays yi nga xam ne ay tyrans ñoo fa nekk nga xam ne ñoom ñëpp dañoo nekk des soumis unifiés à travers les mécanismes yoo xam ne dañ koy def ci des prétendus accords de défense bidons yoo xam ne interposés yoo xam ne n'obéissent qu'à des entourloupes que l'on appelle les clauses secrètes ndax il est temps que nous puissions avoir le courage et la capacité de briser les ailes maanaam les liaisons dangereuses des potentats yoo xam ne dañoo nekk aux attaches du gendarme colonial et ses tentacules à l'échelle continentale africaine nga xam ne il nous faudrait donc couper impérativement ce cordon ombilical si nous voulons avoir notre souveraineté monétaire et assurer notre propre destin sur des bases voulues à l'instar des BRICS et de l'Arabie Saoudite ndax le pétrole et gaz du Sénégal dana couler à flot su fekkente ne bi commencé wut waaye bu ñu ko defoon exploité ko yaakaar nañ ne finalement mën nañ ci am notre souveraineté monétaire économique politique et notre défense nationale te aussi mënoon nañoo fexe ba nga xam ne suñu mono bi ñu am ko ci suñu dëkk bi te loolu dafa nekk une question de survie d'avenir si nous voulons que demain notre Afrique redevienne encore le centre du monde comme cela était depuis des millénaires dans l'Égypte pharaonique antique ndax APE dafa nekk mbir moo xam ne ay caaxaan la ndax mbir mi golo di bay baabu dund la ndax mbir mi bu ñu ko seetloo ba seetlu ko day wane ne finalement li nga xam ne daal moo ci nekk day nekk entre gagnant et perdant dominateur et dominé puisque les pays francophones qui sont plus riches en ressources minières de toutes sortes nga xam ne zircon bi am na fi or bi am na fi diamant bi am na fi le pétrole am na fi et gaz bi finalement dañuy nekk des matelas financiers yoo xam ne pays yooyu finalement bu ñu seetloo seeni mbir maanaam dañuy importer davantage plus qu'il n'exporte d'où le déséquilibre de la défaillance boo xam ne day nekk en pis nga xam ne finalement moo tax nu tumuranke waaye li nga xam ne moo ci gën a garaaw nos prétendus experts économiques financiers nga xam ne qui sont totalement démasqués à la place publique ñoom se réduisent en carpe indigène par le politiquement incapable nga xam ne finalement dañuy wéy ci ndigalu au doigt du gendarme colonial boo xam ne demeure plus que jamais le maître du monde depuis les indépendances bâillonnées formelles de la dépendance dynamique boo xam ne suñu dëkk bi baadoolo yi maanaam les ethnies maanaam les élites dañuy prêter le flanc nga xam ne dañuy convertir wu piteusement en farandole alimentaire mercenaire nga xam ne dañuy exceller wu ci dans des démonstrations stériles scandaleuses nga xam ne il s'accorde maanaam hystériquement bassement à nous faire aller nga xam ne mbir mi bu ñu ko seetloo ba seetlu ko c'est la chape de plomb à travers nos gorges te loolu wax dëgg yàlla noo ngi koy naqarlu ndax li nga xam ne moo nekk ci suñu dëkk bi jaaduwul te il faut que ndimbal da ci fekk loxol borom ndax li nga xam ne daal moo ci nekk mooy adduna bi doole moo fi am kon wax dëgg yàlla il faut que nu seet li nga xam ne jàngkat bi ci la nekkoon nga xam ne muy góor dëgg le kamit muy Cheikh Anta Diop kon boo gàññi maa ngi leen di jox rendez-vous talaata bii di ñëw ci sunu waxtaan wi ñu tuddee xew-xew réew mi nga xam ne ñoo ngi leen koy defal à travers les ondes de notre rajo Sunu Kër FM la première rajo panafricaine nekk ca Californie muy sunu rajo exceptionnel bu mag bi de renommée internationale merci.